naka noonu yooyu bare njëriñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ñëw la bokk na ci liy barkeel ak dund bokk na ci liy tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam loolu téere bi sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax mafatixal bishri nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg boo ko jàngee sa tuyaaba kenn du xam nu mu toll ndax da nga boole ñaari tuyaaba da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yéene ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko xiyaat naka noonu ci xasaayid yépp ñun yoo xam ne yii mënee fu ko takk mënee fu ko lim la ndax xasaayid yi sikkara ngi ci maanaam tur yàlla ci biir julli ci yonante ngi ci biir jéggaloo ngi ci biir mooy istigfaar ñaan suñu borom a ngi ci biir jaamu yàllaa ngi ci biir wut ngërëmal yàllaa ngi ci biir rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam ndax wax na ne xasida yi mu bind yépp ñetti xaaj la lim bindoon bi mu daata dem ci géej gi ak lam ca wax lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal yàlla la li ko tàmbalee nag ci at ma muy léegi xam ne maanaam daawas ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee mooy lim bind gannaaw ama shahid naa bi karam xam ne lépp lu ci waaye jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ni mu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al-waraaya mughni yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab ci ku la soob ci mbindeef yi yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba dootu soxla feneen leneen yaa ma doylul rawatina ne xasida boo xam ne la ca sëñ ba yéene woon bi ñu koy bind moo la tax a jóg maanaam loola nga ci bëgg a def ñu yëkkati yim bind buñ jógee Jolof bi nga xam ne atatee mu jógee Jolof ba ñu fi jógee lépp lu di waay sàkku lépp lu waay sàkku mu ngi ci nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg waaye loo ca sàkku am ko ci waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub xasida bu ñuy wax at-tawbatu nasuux al-jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw wala taxmiis képp ku tawat di wut saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teewlu moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi' ànd ak laab am njàpp jublu penku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer di jàng fatahan lam yuraa qat wa lam yuraa wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fas yéene jubanal sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Mutadarri'ina ak Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al-azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiizun qaahirun jalla maani'u képp koo xam ne da nga bëgg yawmal qiyaam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu bépp jihaar jiñ mas a jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay adduna na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim mëneefu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci selluk xolam akuk laabam akuk teewloom bokk na ci lii gën a nangul ñaan
aji ñaan gi bu fekkee ne ku am sëriñ la nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloog moom ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak yàlla moo koy gaaw a àggale loolu mooy tax ak ñaanam du tag yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti bi sëñ Tuuba amoon ci jaam ñi fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ muy ci adduna muy ci alaxira dikkee na ko te xamle na ko itam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بنعيم فنوقظه لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تضرنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا عدوا إلا أهلكته فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا امرنا هل الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل اعداء تدر بنا قبل رسولنا يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم ثابت قهر يا الله اني سالتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبة قبلت مع نجمة وفئة مع زوجة صلت بدين وكملا كل ما ننهو ونقصد لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سعد وذي حرج ويسرا كل ذي تأسير يا الله واسلك بنا نهج رشد واقتنا زلدا واقتنا الجن والشيطان يا الله اللهم صل على سيدنا محمد نجينا به من جميع الاهواء والافات تقدرنا به جميع الحاجات وتطهرنا به من جميع السيئات وترفعنا بانك اعلى الدرجات وتبلغنا باقي الغايات من جميع الخيرات في الآيات والأمات اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وعلى وسلم اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكروب وتنال به الرخاء واسم الخواتم ويسقط التمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس بكل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا عبدك ونبيك ورسولك نبينا jërëjëf Mbaye jërëjëf yal na yàlla yàggal sa taxawaay